yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازمك دائما كريما زائرا ابدا مكرما بخير التعب يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission naafila bis bi di leen wax ngeen wéy di abonné ci FTM Fallou Touba Média. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jiital ci suñu nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba li mu naal ci liggéeyub Cheikh Xadim bi fu mu ca bëgg a egg rek suñu borom eggale ko fa incha allahu taala. ñu ngi leen di masawu tamit ci feebar bu bon bi nga xamante ni dafa lambe àdduna bi yëpp. ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jeexal ko ci jàmm ak salaam ñëpp mën a dellu ci seen yitte. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddig ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent. li nga naafila woon ci guddig ñaar fukk ak juróom-ñett gi moom ngay naafila waat. mi ngi doon ñeenti rakka bu ci nekk ngay jàng fatiha benn yoon ak wattiini juróomi yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. ñu baamtu ko. naafile gi mi ngi doon ñeenti rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak wattiini juróomi yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na guddig ñaar fukkeel ga yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi guddi ga ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi dees na ko yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. مجددا فيك فزلتي بترك ددي